jëf mbokku téléspectateur Lamp Fall di am mbégte di leen nuyuwaat di leen ziar di leen ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi ñu yendoo médo bisu màggal ak fàttaliku Cheikh Massamba Mbacké mi nga xamante ne kenn la ci rakko Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye tamit Cheikh Massamba mi nga xamante ne mooy caatu Khadim Mamour Anta Sali te nag ñu ngi fii Daaru Karim ñaar fan ak juróom-ñaar ci Chaban dëpp ak ñaar fukki fan ci mois de mars 2023 de bisu màggal Cheikh Massamba xam ngeen ne nag ni leen ko toppalee ci ziar yi di wër nag ëttu Cheikh Massamba yi ñu ngi fii ci kër soxna Bintu Massamba mën nañ ko waxee noonu waaye ci soxna Nene Gueye moom soxna Bintu moom Cheikh Massamba ñu ñëw rek ngir ànd ak moom ci ay ziar waaye nag taataan lenn ci ay kàddu yi jógee ci jëwriñ yi nga xamante ne ñoo fi nekk ma ànd ak sam papa nag Chérif Gueye ak sëñ Ibrahima Gueye waaye sam papa nee na tey moom du doon présentateur waaye témoignage lay def ko ci soxna Nene waaye def ko ci tamit bàjjan soxna Bintu Massamba su ko defee Chérif nañ daal di wëlbati ko rek jël kàddu gi daal di koy jox Baye jëwriñ moom it mu daal di yëkkati ay kàddu ci turu soxna Nene jëmee ko ci mboolem mbokk taalibe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak biti réew waaye tamit ñu fekk fi mboolem taalibe yi rawatina sunu sang yi nga xamante ne waa kër Cheikh Ibra soxna Daba ñu ngi lay ziar ba Fall yaaram Cheikh Amadou Sow Fall doon ni rak ci Serigne Cheikh Ndigal Fall di ko ziar bu baax di ko jox wàccuwaayam su ko defee Baye jëwriñ ñëw la ñu daal di bàyyi kàddu gi rek. kàddu yi témoignage jóge ci soxna Nene jëm ci mboolem mbokk taalibe yi ñuy seetaan. jërëjëf soxna Maam Jaara ñoo ngi sant bu baax te di leen gërëm di ñaanal Cheikh Mountakha sun borom dolli ko fay yàggal lool ak sëñ Maam Mor moom sëñ Massamba sun borom dolli leen fay yàggal lool te dolli leen a defal wér ak wérle bés bi nag ni nga xam ne ni la ko borom bëggee woon rek sëñ Massamba muy jàng alxuraan ak jàngi xasida loolu ñoo moom lañ fi xëyee ak i bernde noonu la ko soxna Bintu bàyyi woon ne la ko daan defee kon noo ngi sant bu baax soxna si nga xam ne moo nu jiite ci liggéey bi muy soxna Sofiatou Gaye soxna Nene noo ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ñaan sun borom dolli ko fee yàggal dolli ko wéral te ñun ñu topp ci gannaawam sun borom dolli noo yàggal dolli noo wéral ba ni nga xam ne noonu la ko bëggee teg ko ci kaw yoon muy alxuraan ak xasida yi ak i bernde loolu mooy bis bi. noonu la ko sëñ Massamba bëggee woon ndax alxuraan ak xasida rek moo doonoon liggéeyam mu topp ci sëñ Touba noo ngi ñaanal njabootu sëñ Massamba gi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko yëpp sun borom dolli leen a yërëm te jéggal leen barke borom Touba jërë ngeen jëf. baabul muridiina laa ilaaha illallah fal laa ilaaha illallah fal maam Ahmadu borom jàkkay géej gi yaanu yem leeru maam Mariama Jaariyatulaahi yaanu yem kenn du maam Xaadimul Mustafa ñun yaanu yem maam Samba Mbàkke yaay anta ceebo magi maam Seex Anta Mbàkke yaay genn góor magi Sidi Gaawaan yaay genn góor magi maam Cerno Birahim yaay genn góor magi maam Massamba Mbacké borom ñetti kaala yi maam yaay genn góor mu jewoo ka balay sa mu réer mu jewoo ka balay sa mu réer lu maam Xaadimul Mustafa bindu yaa ko maas borom ñetti kaala yi maam anta ceebo tibal te maynu maam anta ceebo tibal te jooxnu yar nga lu dul jeex maam may nu yow ci sa géeji may maam Sawru Faal maam Sawru Faal yab sa xanc Faal doomi maam Moodu Rokhaya doomi maam Seynabu Njaay lamp nit Bamba feeñ Faal ma degen fajal ma jëy waaw jërëjëf Baye jëwriñ ñu santaat ko bu baax a baax dañuy daal di dem rek directement ci soxna Rokhaya Fall moom Cheikh Amadou Sow Fall mën nañ bu yëkkatee kàddu rek mel na ni sëñ Cheikh Fall ndigal la ko yëkkati kon nag Fall yaaram ñu ngi taataan kàddu yi. ziar ci bisu Massamba bi ziar soxna Nene Gueye mi ñu fekk si tey di sunu mbokk sunu xarit di sunu soxna ñu koy ziar ndax sëñ Massamba di ko ziar nag ndax sëñ soxna Bintu Mbacké mi xam mooy waajuram te doonoon xaritu sëriñ Cheikh Fall Baye góor koy ziar tamit nag ngir nag sunu mag ji nga xamante ni moo ko yor sëriñ Cheikh Fall ndigal ak njaboot gépp
ñu ngi ziar ñëpp di leen jaajëfal rek jërëjëf. jërëjëf soxna Rokhaya Fall Yaram kaddu yi am na solo dañ koy barkeeloo Baye Ibra yow laa jox kaddu gi nag nga ñëw ci kaddu yi seede rek sa diggante ak soxna Nene ak soxna Bintu waajuram moom Cheikh Massamba. dara ci kaddu gi nga ma jox tama sawar wax ci kër gii fii nu ne mooy ëttu Serigne Massamba waaye ëttu soxna Bintu Mbacké soxna Bintu nag ñu fekk fii soxna Nene Gaye mi toog tey ci këram ci Daaru Karim mu doon nag lu rafet ndax soxna ne war na dëkk Daaru Karim seen wajur soxna Bintu xam ngeen ni tubarkalla la mu nekk Ndakaaru ñëpp xam nañu ko alxuraan xasida jàngale daara moderne bu mu tabax mbaaw rek doy na sëkk te ñu bari génn nañ ci jàng alxuraan bi mu ñëw Ndakaaru di organiser lu mel noonu maanaam ni mu wone waate sëñ Massamba ci biir Ndakaaru ca jamono yooya relancé na yoonu murit ak sëñ Massamba Mbacké waaye soxna Nene mii nga xam tubaarkàlla may sama xamee moom ëpp na fanweeri at ndax njabootam gii Serigne Samba Diaw mi leen meññe ak moom mosuñoo tàggoo loolu rek doy na sëkk waaye soxna Nene di ko baax moom it tubaarkàlla ma jaxasoo ak ñoom loolu nag ndax nee naa la keroog ba may jëkk a jàng usine benn tali di jàngatu soxna Bintu ba ma woowee dama ne ko jànkatu daayira du ma jànkatu baas mun ma da ngay jàng yaa koy jàng moo soxna sa loolu lañ ma jàppalee ba dem ba àddina bépp xam ma donc tey bu ñu téye fii ci soxna Nene ci Daaru Karim magul sëñ Massamba maam fii lay mën a yem de wax dëgg yàlla ndax rafet na baax na soxna Daba ñu ngi lay siyaar di leen ndokkeel yu baax yow ci bis bi di siyaar nag sama mbokk yi Kiné Diagne mii nga xam tubaarkàlla seen yaay Ndeye Guèye lu ne def na ko ak soxna Bintu moo waral jotaay bi toog Kiné ak soxna Nene kon nag Massamba ñu ngi leen ndokkeel baax di leen siyaar nuyu ñëpp nag waaw sëñ Cheikh Ndigal nag moom it wax dëgg xam naa ko bu yàgg ndax Cheikh Fall Babi Góor Cheikh Moustapha Cheikh Ibra Fall moom cër bu rëy nag bu ñëpp xam ndax kenn ko xamoon ne diggante sëñ Cheikh Fall Babi Góor ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma bëggul woon kenn ku dul sëriñ Cheikh moo waral ndigal mel nii mu mel tubarkàlla mbooloo meeg dal geeg bëgg maamam gi loolu ne ci Cheikh Ndigal Fall ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral cëram te mottali yéene yi ci kër gi ci ak soxna Nene ci barkeb sëñ Massamba barke Daaru Karim génn ne salaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar jërëjëf sëñ Ibra Thioune sunu jataay bi ñu toog tey du hasard jataayu sant yàlla la nii rek la ko soxna Bintu sëñ Massamba daan defee ajaratu ndéegee suñu waajur sant yàlla bu baax nag di julli ci yonent bi di ñaanal soxna su baax su tedd si ñëw ci bés bi nekkal fi sëñ Cheikh Ndigal jege soxna Nene lool ñun nag ëtt bi rek lañu am ay sëti Alaaji ma Demba Ñang bu ñu wàccee ci kër soxna Bintu Cheikh Massamba seen jaan wàcc na doomu ajaratu Ndeye Guèye bu jegee soxna Nene Gaye mii ñëw ci bisub Cheikh Massamba bii di bisub soxna Bintu xol yi war naa sedd de ñun nag takk la xasaay rek lañ def doon yaay faal di wéy ci ndigal di moytu ay tere te jàppale soxna Nene ci ndigalal soxna Bintu bi mu ko fi wàccee ci loolu rek lañ ne takku ba dëgg rek bernde xasaayit alxuraan daara moderne ñun loolu rek lañ xam te lañu soxna tàggat ñu ànd koog moom ak suñuy waajur ba suñu joon yàlla tey te loolu rek lañu fas yéene def nag di ñaan yàlla yokk leeram ak kum fa fekk. salaamaaleykum wa rahmatulah yéen mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi ñuy di leen siyaare di leen baalaax te ñaan yàlla suñu kàddu fekk nañ ñëpp jàmm ci ndigalu soxna Nene Gaye soxna Bintu moom sëñ Massamba moom ay kàddu cant ak i ngërëm yu jëmale ci mbokk jullit ak mbokk taalibe yi bor koo jottali kon nag ñu bokk ko déglu yéen ñëpp bisimilah. mbooloo mi soxna si mu ngi leen nuyu di leen siyaare di leen dénk ak cant ak ngërëm di ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Fall ak mbooloom njabootam ak mbokk taalibe yi fi ne. nee na mbir daal moom sant la rek nee na yàlla am Fall sant ne leen gis na jàpp gi waaw mbooleem ñu fi bokkoon teew ci soobu nëgën yi soxna si nee na mu ngi leen sant mu ngi leen di gërëm. nee njabootu Seera Fall gi nag kenn desut ku dem rek sa morom ñëw gis na seenu jàpp ak seenu jàppale ci bis bi sëñ Ibrahima Guèye Baye Ibrahima Thioune soxna maam Jaara ak mboolem yéen wàllam faale fam soxna si nee na mu ngi leen sant bu baax
gis na seen jàpp ci moom lépp lu yëngu ci kër gi rek yéen ngeen jóg ci ak seen taxawaay jox ko ci li ciy wàllam kon nag mu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaw soxna Daba soxna si nee na mu ngi lay delloo sant bu baax a baax gis ne jàpp gi fu mu nekk rek nga ne ci waram di ko jàppale mu ngi lay jox ak cantam nag gu jëm sëñ Cheikh Fall ak njabootu sëñ Cheikh Fall Baye góor gépp ak mboolee njabootu maam Cheikh Raye Fall kenn desul waa kër sëñ Cheikh Ndigal yi démb ak barki démb lépp lu fi programme base ak lu mën doon rek ñoom sëñ Cheikh Ndigal ñii sëñ Cheikh Ndigal kala ñoom lépp rek ñoo koy taxaw kon daal nee na mu ngi sant xolam sedd na guy ci jàpp gi ak jàppale gi waaw waañ wi soxna Kiné Diagne Adja sëñ Fallou soxna Nday Baye Mbàcc soxna si nee na mu ngi leen sant bu baax a baax a baax yéen ñëpp daal bàyyiwul kenn soxna Daba Bousso soxna sañ mu ngi lay sant gis na jàpp gi ba diirub nag ba leen soxna Bintu boole ak moom ak tey teggi woon seen tànk nee na gis na ko gis na jàpp gi kon nag mu ngi leen di ñaanal sax borom seen ko bëgg yàlla na leen ko yàlla defal ko ñëpp parce que si ànd Moustapha Fall nee na cant gi mu ngi ci boole soxna Aada Silla soxna Assu soxna Dibóor ak soxna Naar Saaxu mi bàyyi koo ba Xuru Mbàkke waaw bàyyi wuufu bi ngeen daal moom daal sant na ñëpp daal xolam sedd na guy soxna Maam Jaar daal soxna si ne sant na ñëpp Baye Ibrahima jërëjëf nee na yàlla nañ ko teewe déwén yi bëree bëri barke sëñ Tuubaa bisimilah amiin barke Seex amiin barke Seex amiin yàlla na yàlla may ñu fekkee